asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yàlla yàlla defal ñu jàmm ñu dégg jàmm di ci jàmm yàlla yàlla jàmmal ñu kër si jàmm jafee yàlla yàlla sàmmal suñu njaboot kër ak àll yàlla na yàlla aar ñu aaral ñu suñu njaboot gi kër ak àll yàlla na yàlla wërsëgal ñu wërsëgal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla musal suñu njaboot kër ak àll yal na yàlla defal nu li gën ci ñun te mu gënal nu ku nar a mbugal ba ñu fàtte yàlla yal na yàlla mbugal la ba nga fàtte nu amin léegi nag ñoo ngi ñëw ci suratul baqara xisbu benneel bi ci lañ nekk ñu ngi ci sumunu ñetteel ba ñu ngi tàmbalee ci laaya ñaar fukkeel bi ak juróom muy inna allaha la yastahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. léegi nag ñu dem ci aaya boobu nga xam ne yàlla def ci tontu yëfër yi nga xam ne dañ doon wax naan yéen jullit di seen yàlla ji ngeen di topp xeebul sax weñ mooy lan yaxluqu subaaban joojee alxuraan doon wax xeebul sax weñ ba di ci def ay misaal yàlla tontu leen ne leen yàlla du eres inna laa naka yàlla laa yastahi du eres danañ ko waxit nag rus waaye rus moom ku koy def mooy koo xam ne daa def lu jaaduwul xamee si ko woon ba bañ xam ko mu rus eres nag mooy koo xam ne daa bañ a def lii ngir daal dafa rus nit ñi ay yadriba mu sadd masalan misaal maa mum ca ba'udatan moo xam mu diw yoo moo gën a tuuti weñ fa maa fawqa ay yéeg nag jóge ci yoo jëm kaw waaye bu ko defee fa amal lazina amanu gaañi nga xam ne gëm nañu yàlla fa ya'lamuna danañu xam ne annahu naka misaal mooma al aqu mooy dëgg min rabbihim bu tukko ci seen boroom wa amal lazina kafaru gaañu weddi yàlla nag fa yaquluna dañuy wax ne maza arada ana lan la namm ala u yàlla bi haza ci lii masalan di ci dóor misaal wax ja jeex na dañoo laaj seen tontu ñëw yudillu bihi ndax ngir mu réeral na bii ca misaal ma kasiran ñu bëri wa yahdi te mu jubal bii ca misaal ma it kasiran ñu bëri waaye nag wa ma yudillu bihi du réeral mukk ci misaal yu ñàkk solo yooyu illa al fasiqina lu dul ne nga xam ne dañoo génn topp alladina yanquduuna ahda allahi min baadi mithaqihi wa yaxtawuna ma amara allahu bihi an yusala yufsiduna fi l ardi ulaika humul xaasiruun yàlla nag ba mu waxee ne illa al fasiqin dafa wax nag fasiqina yi ñooy ñan daal ne alladina mooy ñi nga xam ne yanquduuna ahda allahi dañuy fecc digg bi yàlla min baadi mithaqihi gannaaw bañ ko fasee ba mu dëgër wa yaxtawuna te ñuy dog maa amara allahu la yàlla digale na bii ca loola an yusala ñuy jokk ko mu di ak bokk wa yufsiduna te ñuy yàq fi àll ci suuf ulaayika ñoo ñuy umul xaasiruna ñooy way perte ya ñooy way kokku ya kon faasiq bokk na ci mandargaam naqdu ahdillahi min baadi misaaxihi faasiq bokk na ci mandargaam qat'u ruhum faasiq bokk na ci mandargaam alfasaadu fil ard ndax yooyu jikko la lim ba noppi nag doon ne ulaayika humul xaasirun kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa ahyaakum summa yumiitukum summa yuhyiikum summa ilayhi turja'uun léegi nag yàlla di wax ak yëfari ne leen waaye yéen kayfa takfuruuna billahi naka ngeen di weddee yàlla wa kuntum te nekkoon ngeen amwaatan di way dee fa ahyaakum mu dekkal leen summa yumiitukum dana leen rey summa yuhyiikum dana leen dekkalati summa ilayhi turja'uun te da ngeen delluwaat ca moom kuntum gu njëkk gee amwaatan ñi way dee
xam nga xalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan moo indi kuntum amwaatan xalaqal mawta googee nag tekki wa dëgg sax xëy na yàlla rek ko xam waaye wi ci gën a xóot mooy nit la koy sos jëmm la ñu koy wax xayawaanaatul manawiya te day dund waaye saa yoo xamee ne dugg na ci li ñuy wax albuwaydaat mooy nen ba day dee su deewee ba noppi nag yàlla door koo mooñ jaare ko ci mu dox ci nutfaak mu doxaak alaqaak ba yegg ci kasam nal isaama la man mu dellu siraatru mu dund kon wa kuntum amwaatan jooju ngeen ne kon di wayi dee moo di jëmm joo gis benn xayawaan la ci xayawaanaatul manawiyya te daf doon dund te bi ko yàlla laata boole ak la mu koy boole ba tabax ko muy jëmm daa dee kon kuntum amwaatan foofa la déparé fa yaakum mu dekkal leen ci sol ruu ci seen jëmm ginnaaw bu mu leen jaaralee ci ñeen fukki fan yi yonent boobu yi wax ci hadiis su may miitu ku mu dee leen reyaat nag mooy ngeen dee ñu suur leen ca bàmmeel la su ma yiikum ngeen def kaatiwaat ca bàmmeel la waaye bu ngeen dekkiwaatee nag ilaa rabbikum turja'uuna ci seen borom ngeen di dellu waaye du ngeen dellu feneen moo tax mu ne summa ilayhi turja'uuna bu loolu jàllee nag ñu delloo leen fa moom mu daal di wéy nag ne walladi xalaqa lakum ma fi l ardi jami'a summa stawa ila al arshi summa stawa ila samaa'i fa sawwaahunna sab'a samaawatin wa bi kulli shay'in alim mu daal di wax ne walladi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind lakum ñeel leen maa fi l ardi ci suuf jami'an mboole seen summa stawa mu daal di yemoo nag ila samaa'i ci asamaan fa sawwaahunna mu yemale leen sab'a samaawatin juróom ñaari asamaan wu moom bi kulli shay'in lépp lu mu doon alimun aji xam la ko istawa jooju ila samaa yi dafa am istawa ila al arshi tamit am al istiwa ila samaa nag ak al istiwa ila al arshi bokkut moo tax mu runge ci man ma jaxate ko al istiwa ila samaa yi mooy mu yemoo ca asamaan bind leen ñi juróom ñaar istiwa ila al arshi nag mooy mu yemale mbindam aras maanaam aras a ëmb lépp lu yàlla bind ci mbindeef yi waaye gannaaw aras ay mbindeef newu fa wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun léegi nag mu daal di fàttali waskur isqaala waaw mu daal di fàttali nag yonent bi ne ko wa isqaala fàttalikul ba waxee rabbuka sa borom lil malaikati ñeel malaayika yi ne leen inni man jaa'ilun kuy def laa fil ardi ci suuf xalifatan kuutaay maanaam nag waxin wi moo leen xamal ne yàlla waxut ak ñoom pour di diisoog ñoom ba xam lu ci seen xalaat da leen di yëgal ne damay def xam nga réunion boo xam ne da ngaa woo ñëpp ñu teew nga ne man de kuy def laa nangam kooku laa jo benn xalaat inni jaa'ilun man aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan kuutaay xaalu ñu ne ko ataj'alu fiha ndax danga fay def man yufsidu fiha ko fay yàq wa yasfiku dimaa adi tur deret wa nahnu nusabbihu bihamdika te ñun ñoo ngi sàbbaal ngir sant la wa nuqaddisu laka te ñoo ngi sellal itam ñeel la xaala mu ne leen inni man alamu xam naa inni yaman alamu xam naa maa la taalamu ne lu ngeen xamul léegi nag xaalu ñu ne ko ataj'alu ndax da ngay def fii a ca suuf man koo xam ne yufsidu da yàq fii a ci suuf wa yasfiku dima ata muy tuur deret waxit woowu nga xam ne nag dañ ko wax ne ataj'alu soo ko déggee da ngay xam ne daa mel ni lii malaaka yi wax daa am ñu fi nekkoon def ko fi ba mu jëlee leen fi mu bëgg ñu ne ko danga ko fi defati wa nahnu nusabbihu bihamdika te nun noo lay sabbal ci sant wa nuqaddisu laka te ñoo lay sellal itamit kon malaaka yi ñoom ñàkkul na am na mindi fi nekkoon fii def fi loolu nu wax mu tiis leen lool ñu xam ne yàlla yeyowut mbind ay mbindeef ñu di ko mooy akatul rek léegi nag ba yàlla jëlee fi mbindeef yooya
bëgg a defaat mu ñu ne ko tee nga nu faa bàyyi ñu def fa li nga bëgg boo fa ndax da nga fay defati ay mbindeef ñu defati fi nangam ak nangam yàlla ne leen inni man aalamu xam naa maa la nga xam ne laa taalamoo yéen xamu leen ko foofu nag ab setantal am na fi setantal bi mooy fi nga xam ne sufiyanke yi dañ fi waroo ak ñi nekkul ci tasawuf sufiyanke yi dañoo wax ne nit mën naa ragal yàlla ba yàlla defal ko xam-xamab la duniya boo xam ne bu ko ne yëkkat ñëpp dégg ko dañ naan gongo waaye boo demee di ko wër ci alxuraan dana fa nekk naam ab junjëm dana fa nekk waaye yow doo ko mën a xam loolu ñu ne déedéet loolu amut nit du ma ragal yàlla alxuraan dong kay alxuraan dong moo fi nekk dëgg la waaye nit mën naa ragal yàlla ba am dégg gu muy am ci alxuraan dégg googu bu la ko waxee doo ko weddi waaye nag du jiyoo ak prime salafu saaliya te xel da koy nangu te mënoo ko ne lijjanti te waxut la ko loolu mooy ilmu la duniya bi yàlla jox dama dama moo tax mu ne inni man alamu xam naa maa laa taalamuuna lu ngeen xamut yénte yàlla Yaquba noona doom ya inni alamu minallahi maa laa taalamuuna inni alamu maa laa taalamuuna inni alamu minallahi maa laa taalamuuna kon inni alamu maa laa taalamuuna ji maa laa taalamuul malaayika jooju nag bu ko yàlla xamalee jaam ba da koy wax ne day wax ne inni alamu minallahi maa laa taalamuuna ndax ilmu la duniya ma nga tàmbalee ca Adama waaye nit ñi xamuñu ko yaa Adamu an bi bi asmaa'ihim te wéetul ak moom wax ko fenn te bam ko ne an bi rek daf leen a solo kon loolu la ilmu la duniya la xam la goo xam ne jaarul ci ak wahyu ndax boobu Adama kenn wax yóbbu ko waaye diggante yàlla ak moom la na yàlla xamale Adama turiye te dalalu ko ba siin wàcciwul ci moom kaamil wàcciwul ci moom téere noonu la mën a xamale nit xam-xam boo xam ne du jaar ci ay téere loolu bu leen ko werante loolu lépp mi ngi génne ci inni alamu ma la ta'lamuna léegi nag ñu dem ci wa allama adama al-asmaa kullaha summa aradahum ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin léegi wa allama daal di xamal adama al-asmaa turiya kullaha yëpp loola ilmu la duniya la ndax yàlla wa iwut adama yónni jibril na boo demee ne adama nangam te xamal na ko te ba mu ko koy xamal malaaka yaa nga teew su fekkoonte ne xamal ak tudd la su waxee buñ déggee dañuy xam waaye nag adama xam na yàlla xam te malaaka yi xamuñu léegi nag ñi laaj adama wax leen kon ilmu la duniya ma nga déparé ca bis ba yàlla bindee adama fa la ilmu la duniya déparé donte nit ñi nanguñu ko wa allama mu daal di xamal adama al asmaa turi kullaha yëpp am na ñuy wax ne mooy turi yëf yi dëgg la mooy turi yëf yi waaye alxuraan de li mu wax lu leer la yàlla jàngalewul ay jëf déedéet ndax jëf ju baax da ci mën a nekk ju bon ne ci te yàlla du jàngale lu bon yàlla jàngalul adama aw làkk jàngalu ko ay jëf xam nga mënoon naa wax wa allama adama al af'ala waaw kon isa saraxa adama allah wala si allamahu asariqata xam nga du ko def waaw bu fekkoon te dafa ne wa allama adama al af'ala isa qatala adama saxsan ma allah wala si allamahu al qatla moo tax defu ko yàlla jàngalewul ay jëf ay tur la jàngale tur yooyu dong nag moo njëkk ci àddina tur yi ñoo jur jëf yi araf yi nag dégg gi ñu koy dégg ñun ñoo ko kayal suñu bopp waaye tur yi ñoom ñoo jur jëf yi moo tax mu ne wala ma xamal adama al asmaa tur yi kulla yëpp xam nga waxoon naa leen doon naa tekkiloon naa leen ko ne leen wax aw tur la waaw boo ci tegee na mu di jëf boo ci tegee al mu di jëf boo ci tegee liin
mu di jëf boo ci tegee ja mu di jëf boo ci tegee ji mu di jëf wax rek aw tur la wax na jëfa ngoog wax ngeen jëfa ngoog wax naa jëfa ngoog dinaa wax duma wax doo wax lu tee nga wax leen bu leen wax léegi ismu rek la yàlla jàngal la yàlla jàngal Adama moo jël ci ismu yi tëgg ci afaal yi waaye afaal yi yàlla jàngale ko waalama adama asmaa kullaha loolu la ko defal tur yi la ko jàngal tur yooyu nag moo génne wax yi ci jëf yi tur yi nag dafa am tur yi jëmm ak tur yi araf ak tur yi jëf tur yi jëmm ak tur yi araf ak tur yi jëf yooyu la yàlla jàngal Adama bàyyi ko mu dem léegi nag Adama moom moo ca jokk jëlaate ay wax waxoon naa leen ko lekk turu jëf la lekk turu jëf la xool turu jëf la waaw turu jëf la waaye nag boo ci dañ ci doo xool da ngay xool bul xool lu tax nga xoolal léegi turu jëf la yàlla jàngal Adama jural ci ay wax kon buñ la laajee ne la tur ak jëf lan moo njëkk neel turam ak jëf te yàlla jàngale tur woowu nag nit a ci jural jëf summa arada alal malaikati mu daal di koy gaaral nag malaaka yi laaj leen tur yi fa qaala moo ne an bi ooni xibaar leen ma solo leen ma bi asmaa yi awulaay ci tur yii yëpp ngeen di gis in kuntum ndem nekk ngeen saadixina di way dëggal ci li ngeen wax ne yéen a war a nekk suuf di ma jaamu ndax yéen a may sellal yéen a may màggal qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim kon yàlla mooy muallimul awwal allazi yuallimul kull ndax malaaka yi ñoo ko seereel ñoo ko ne subhanaka tudd nañu sag sell laa ilma lana di sax ñeel ñu ab xam-xam illa ma allamtana ndara la nga xam ne moo yaa nu ko xamal innaka antal alimul hakim yow yaay aji xam te yow yaay aji xereñe léegi nag xaala yaa adamu an bi bi asmaihim waaw xam nga adama al asma la njëkk a wax ba noppi dool ba tiku dafa jàngal adama laaj ñi mu jàngalut ñim jàngalut nag nekku ci fa di ji ma dabb daaxee ko def yëf dañ ko wax rek ne ko loolu kat moom tudd nañ teg seen waaye xamuñu ko ndax loolu xamuñu ko léegi nag mu daal ne yaa adama an bi asmaihim adama wax leen seeni tur foofu itam da nga fi dégg ne ku jàngut warta wax ndax adama bu ko yàlla wax loo da koo jàngal door koo wax loo waaye nag law sakkatal jaa'ilu maxtalafa naasu jooju sidna Ali wax dëgg la ndax ku jàngut warta wax ndax yàlla daa xamal adama ba noppi laaj malaaka yi te xamalu leen malaaka yi daal di xam ne ku jàngul warta wax ñun kay mu koy wax dëgg yàlla moom nga jéggal ñu rek loolu moom xamuñu ko waaw buñ ko xamoon wax ko ndax yaa xam ne te xamaloonu ko mu laaj adama daal di wax na tax muy wax mooy adama daf koo xamal foofu itam mën nga fi déggee ne ku jàngul waroo wax lu jëm ci xam-xam fala maan ba mu bés maahim ba mu leen xibaaree nag seeni tur yooyu nit ñaa ngi ko jëmale ci malaaka yi déedéet tur yi lépp lu mu mën a doon rek tur yi jëf yëpp ak tur yi jëmm yëpp loolu la ko xamal xaala mu ne malaaka ya alam aqul lakum ndax waxuma leenoon ne ñeel leen ni inni naka man alamu xayba samawaati maa xam kumpak asamaan wala di maa xam kumpak suuf wala mu ta xam naa maa tubduuna la ngeen di feeñal wa maa taktumuuna ak la ngeen di nëbb la ñuy feeñal mooy topp ndigalal borom ba la ñuy nëbb mooy waruloon fa woon a yóbbu nun nga fa waroon a yóbbu nun ngi dafa jàmm moo tax mu ne waala mu te xam naa maa tubduuna la ngeen di feeñal wa maa kuntum taktumuuna ak la ngeen nekk di ko nëbb loolu moo di tafsiru kalimaat bi nga xam ne mooy tafsiru sëñ Amadou Deme